man li ma ci yéem barki dem bi may ñëw dama ne saxaar gi sama xel mépp ne ci sëriñ bi ma ne sëriñ bi day saxaaram googee ko jëli woon Ndar yóbbu ko Ndakaaru condition yi metti la woon ndax ñàkk guñ ko ñàkk a jox àqam ñàkk guñ ko ñàkk a teg fañ ko war a teg joxuñu ko cëram tax na yóbbuwuñ ko fa ñu yóbbu nit ñi wago wa nga xam ne ay fasafane fa lañ ko yóbbu mënta toog bind mënta def dara dafa taxaw Ndar ba Ndakaaru ci jëmam ju tedd joojee te booba wàcc na fi 313 wala lu ko ëpp ci ay seex kenn ku ne yaa nga yor mbooloo ñu di la xëyal moom mu dem moom dong mënoon na ànd ak ñenn nag mu ne jëru ko nañ bàyyi ma dem ma toog di xalaat loolu ma ne ci saxaar gi ba noppi nekk ci première classe ñu climatisé ko ma ne bu ma xalaatee condition yooyu ak sëriñ boobee te jàmm juñ am ba tal ko mooma kon waruma toog loxoy neen ma jël sama xalima ak samay kayit bu ma amoon sàttaar boobu xasida laay bind waaye nga ndegam uma sàttaar ma dellu salaatu al nabi yi may baaxee bokki taalibe yi ma di ci bind naa ci lu bari ci biir saxaar gi xaadim yi sax jël na image si gore wax da ko yéeman loolu defe ne du ma mën a bind ci biir saxaar gi waaye boo xanaa daa fàtte ne que suñu sang la yoroon waaye li ci yéeme mu am salaatu goo xam ne bi mu noppee yàlla xam na ko damaa gees saxaar gi taxaw ma ne xoolal ma fi ñuy bind fii fan la ba xam fu mu ma date ko ci moom ma li leen ko boobu nag mënoon naa doon fu ne waaye biñ taxawee waa ji xool ko ne fiñ jaare fii mooy rajo Emilia ana kayit ba gis nga ko nii Xuwaydimul Xadim Abdou Samad Sohaybu rajo Emilia Italia waaye li ci yéeme mooy li ci gën a yéeme mooy salaatu yi daw ma ci def njariñ li bu may bind sëñ Bachir Touré moom dana ci sori ci ay leeral waaye man daw ma ci def njariñ li waaye bii yoon nag salaatu gi dafa gàtt ba noppi am njariñ ma def ci lim bi wax li muy jariñ moo xam ne seen tawfeex ak keneen amu ko mooy li xabaayil xawaayij moo ko tax a jóg aajo ju mën a doon boo ko defee 95 yàlla faj aajo ji kon loolu seen tawfeex te boobu xamaguma leen gisaguma leen kon nag mu ngoog xool ko bu baax bu ko defee lii mën ngeen koo téye bu ko defee ngeen copier ko seen sens nag seen tawfeex